ndeysaan mi ngi noonu combat bii rek ci combat spécial yi la bokk. combat magicien mbokk yi Mama Lamine bu Jaxaay Boy Pire ikiri Waalo ndeysaan Boy Pire moo nu wan ginnaaw Mama Lamine lan jàkkaar lool. combat bi promoteur yi yàgg nañ koo dox bu nekk combat bu doy waar, combat bu am enjeu, combat bu am coow. laa ilaha illallah, combat bu doy waar ci ñoom ñaar Boy Pire Mama Lamine ndeysaan Ndiaga Star ngeen di am ci waxukaay bi ñi nga am mbégte kontante ci topp bi ngeen ñuy topp ndeysaan combat calcul la ci ñoom ñaar ku ci nekk sa tànk ndeyjoor nga jiital pied droite ba la teg ndeysaan moom Boy Pire Mama Lamine kazalika naka noonu ñaari xale yi ñu ci état liggéey nañu ndeysaan Mama Lamine indi na état de forme bu doy waar waaye di leen fàttali Mama Lamine 16am mun naa ni kenn toogu ci waaye Boy Pire pour su roon moo ko toogal Mama Lamine Boy Pire taxaw bi doo leen ci continuer na yéen ñaar Boy Pire wàcc na léegi yuub avancé ci kaw Mama Lamine Boy Pire day xeex wala lan la attention Boy Pire Mama Lamine 2 waaye Boy Pire mi ngi dëkk diggante Yëmbal ak Buun Mama Lamine Jaxaay la dëkk nekk ikiri Jaxaay Boy Pire ikiri Waalo ndeysaan Boy Pire door na léegi est-ce que dal na Boy Pire defal attention avertissement pour ñoom ñaar même pied d'égalité si ñaari xale yi combat bi yàgg nañ koo dox fu ne waaye kenn du Kandji Production borom ETDR sunu mag nga Ndiaga Star mi lay nuyu di nuyu Mor Mbaye borom Ngéwal gi Production doomu yaay Kandji ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu Mama Lamine Boy Pire jàppante nañ Mama Lamine jàpp na de wala jàppul Boy Pire moo gën a jàpp Boy Pire Mama Lamine Boy Pire mi ngi bëgg a pénétrer Mama Lamine bi nga jàpp baaxul téere bi nga jàpp day taaweeku Boy Pire fi nga jàpp bu leen maa yow du ma ko bàyyi damay téye rek fi nga téye baax na Boy Pire Boy Pire attention waaye loxo droite ba Mama Lamine da koo bloqué pour bañ mu jàpp ñaari ngemb Boy Pire nga koy buux Boy Pire fàq na ko Mama Lamine da koo ndengeñ attention Mama Lamine Boy Pire fàq na ko Mama Lamine bañ Mama Lamine ba tey ñoom ñaari xale yi jotuñoo xeex tel na noo jàppante combat bu doy waar Mama Lamine jekkoo de gis nga Mama Lamine sa loxo bopp boo ko dee rocc wóorul de mais Boy Pire day ànd ak dara mais fàq bi day ànd ak dara Boy Pire boo jàppee da ngay liggéey waay ndeysaan ba tey ñoom ñaar
Mama Lamine mi ngi génn Mama Lamine Boy Pire fi mu jàpp baax na de Mama Lamine su doon maa yow damay génn saako yi ñëwaat arbitre lan moo xew simili yi njëkk yi jeex na bañ tàmbaliwaat Mama Lamine 2 lan jàkkaar lool Boy Pire moo nu wan ginnaaw arbitre jox na avertissement léegi Mama Lamine waaye simili yi njëkk yi jeex na ndeysaan Idi noo gisee combat bi Idi moom it ndeysaan ñu ngi koy jaale dafa ñàkk waajuram fan yi suñu confrère la di bu baax Idi ñu ngi lay masaw yow suñu xarit nga waaye Mama waaw mais Alaaji Bekaay borom Rio mais siyaar naa la Mama Lamine a ngi noonu ak Boy Pire waaw dafa leer da ngeen léegi fa laa dëkk ndeysaan Mama Lamine Boy Pire mais en tout cas sànq Boy Pire moo gënoon a jekk est-ce que loolu dina ko amaat Alaaji Bekaay waaye Mama Lamine fu mu toll nii foog mu dal waaw am fu muy teg bëre bi ndax nag dafa jóge ci defet Mama Lamine ci victoire la jógee victoire Mama Lamine Boy Pire waaw ndeysaan Mama Lamine Boy Pire ñaari xale yoo xam ne seen combat mu ngi cee ñàkk Boy Pire fitti na de dafa door croisé mu fitti Mama Lamine Boy Pire mi koy jéem a fàq Mama Lamine da koo bëgg a jàpp lan mooy xew attention Mama Lamine Boy Pire mi ngi ko kor Mama Lamine door épercule pour mu sigi Boy Pire bañ attention ndengeñ gis nga Mama Lamine mi ngi door pour bëgg Boy Pire bàyyi loolu la bëggoon lan mooy xew Mama Lamine bul sigi baaxul ci yow Boy Pire da laa bëgg a xaajale la ilaha illallah Boy Pire Mama Lamine ndeysaan arbitre yi lan la ñu yàkkamti laa xamul arbitre yi 4 heures la ñuy ñëw stade bi gën ñoo yàkkamti Boy Pire jàpp na fam jàppoon Boy Pire sëq na ci gañoo ñaari loxo yi mais Boy Pire jéemal dara boo jàppee da ngay jéem waaw da ngay dóor tànk wala nga caxabal gis nga da ko bëgg a manœuvrer mais yaa ngi koy manœuvrer ba pare nga dengeñ ko sa adversaire du dem fi mu dugal bopp bi fi mu ko teg fi mu teg bopp bi ndeysaan ñoom ñaar ku nekk am na benn avertissement Mama Lamine dox na ci koom mais Mama Lamine na tey daanaan la na bàyyi public bi te bëre attention Mama Lamine jili ma ca sekk faal ma faali kumba naam Jaga Sarr mbokkum réew mi ngeen di déglu ci waxukaay bi nee naa leen dukki daw la cukki daw la waaye mel say waaja door na ko tànk bañ na la ilaha illallah Mama Lamine Boy Pire fàq na ko ma ngi koy war ndox ba Mama Lamine bañ na la ilaha illallah bëre bu rëy mais Mama Lamine defal attention li nga maye léegi baaxul Boy Pire fi mu jàpp nangu ko bàyyi dafa mel ni am na lu ñu ko fa dee Mama Lamine tël na ko Boy Pire bañ na attention combat bi neex na de góor du yërëm góor pàccum gerte yaa ngi noonu moytul ba xeex bu sew bi am njaay joxal jóob rëjante ay dóori ku ko dékk woon teet Mama Lamine lim bëggoon am na ko daan na ko Mama Lamine daan na Boy Pire da ko jàpp arrêté ko mu bañ rek mu sañaxal ko Mama Lamine daan na Boy Pire jël bu rëy Mama Lamine daan na Boy Pire da ko duma daan ko Boy Pire jël na coup am na lu ko metti jële ma Boy Pire am na lu ko metti Mama Lamine demal wax ak moom lamb la ndeysaan Mama Lamine daan na Boy Pire lamb la Mama Lamine a ngi noonu di ko yëkkati ndeysaan lamb la Boy Pire jàmbaar la Boy Pire champion nga jugal ndeysaan kot su roon a ngi noonu di fair play
ndeysaan ata Baba Lamine bëre na mbokk yi 9e combat de la soirée dégg nga safurla 8e combat dama añagul 8e combat de la soirée Tek Choc Eumeu Junior Tek Choc moo jógee benn brak la ilaha illallah Tek Choc Eumeu Junior 8e combat mbokk yi Ndege Sarr ngeen di déglu ci waxu kaa bi borom Kër Massar waaye di nuyu suma mag Lamine Samba borom jogante yaa wóor garal la min ndeysaan tey Kandji production moo nu fi woo TDR grand combat bi dox ci diggante Modou Dia bu Yoff Double Moteur Rebeuss ndeysaan Tek Choc mooy ndaamali Eumeu Junior mooy njool bi moo xeex ba mel ni man maa ngi nuyu waa Kër Massar ñu leewatoo ñoom ñaar ndeysaan Tek Choc moo wane ginnaaw Tek Choc daal jël na ko lan may xew Eumeu bañ na ko Eumeu daan na ko laa ilaaha illallah Tek Choc dafa daw jël ko Eumeu daal di rëpp samp ko ci wom bi daal di teg loxo bi daal di saayeeku Tek Choc daal di bàyyeeku Eumeu Sène takk ko ci rek moom bëre moom daal di koy daan jël bu rëy Tek Choc jël bëre bañ a jàppante ci arbitre bi mu xaar arbitre lan lay wax waaye liñ gisagum daal wala dañuy bëre waat wala lan moo xew ndeysaan ko Eumeu yëkkati na ko ndeysaan lii làmb la fair play la ñaari xale yi li tax rafet na Eumeu yëkkati na Tek Choc ndeysaan ndeysaan lii rafet na dañuy bëre waat wala ndeysaan ñu ngi déglu arbitre bi ba tey ay ñaari mbëri lan moo xew tey dégg noonu mais lii jaadu na daa bokk ci làmb na ko gars yi jël Boy Seye 2 waaw le lion de Kër Massar le fou de l'arène doomu Kër Massar la yàlla dogal Boy Seye numéro 2 la ilaha illallah Boy Seye Double Moteur Modou Dia ñaari xale yi ñemente nañ de Double Moteur mbokk yi gëj naa bëre amoon na fi ay combat yàqu ba noppi jóge ci blessure waaye Modou Dia Dame Sène la fi mujjee bëreel daan ko jël bu rëy ñaari ndaanaan lan ndeysaan Modou Dia pied droite Double Moteur pied gauche ñaari xale yaa ngi lewtoo ñoom ñaar ñi ngi ne teg kuy njëkk a song ci ñoom ñaar kan mooy njëkk a songu mbokk yi Ndege Star moo nekk ci waxukaay bi du nuyu waa Kër Massar du nuyu waa diaspora bi ndeysaan Double la ñu dox ci koom de waaye attention Modou Dia jaajaar dina la de Double door na Modou Dia replié wu procès bi baaxul de Modou Dia ndaanaan la Double Moteur gis nga ñi ngi damantay baaraam Double door na di leen fàttali combat spécial bi Bouba moo fi daan ki nga xamante ni moom mooy Sokh bu ndaw gannaaw combat bi moo nekk nii ndeysaan Modou Dia door na jël na tànk bi jël na ko lan mooy xew ba du ko daan Double Moteur Modou Dia Double Moteur bañ na jël bi baaxoon na de attention Double Moteur Modou Dia jàppam baaxul bërekat la gis nga daf laa bëgg a takk de waaye Double moo ngi door du ko dëpp sol di door ay uppercut pour mu gis nga mi ngi koy jéem a xar mboot na ko
suruxal na ko jug nañ ñoom ñaar laa ilaaha illallaah jël na ko takk na ko la ma la doon wax def na ko Modou Dia daan na Double Moteur wala kan moo daan Modou Dia Double Moteur kan moo daan ci ñoom ñaar Modou Dia daan na ko wala Modou Dia daan na ko de Double Moteur mi ngi yëkkati loxoom de lan moo xew laa ilaaha illallaah waxoon naa la Modou Dia takk ba lay wër waxoon naa la ko Double Moteur defal attention Modou Dia takk ba lay wër te bu la takkee daf lay xaajale oh Modou Dia dafa mën a bëre arbitre yaa ngi xool de ndeysaan arbitre yaa ngi xool